أعوذ بالله من الشيطان وطيب المملك الأوطان بسم الإله وهو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuubaa ñu fas yéene tàmbali téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim bi mu tudde leeruk Fathul Wahhaabil Karim fi bismillahi rahmani rahim bismillahi rahmani rahim sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman awnaka ya mu'inu wa bika nasta'in xaala afxarul fuqaraa'i ila ma inda allahi ahmadu bnu muhammad bni habibillahi alhamdulillahi wahda wa sallallahu taala ala man la nabiyya ba'da amma ba'd fa inna albasmalata qad ihtawat asraran qad ajaza an darkiha akabirul aarifin al axyaar wa minha kawnu xurufiha ala adadi almalaikati almuwakkalina binnaar wa qaalat almalaikatu inna man qara'aha la yadxulu nnaara bi fadlillahi alwaahidi alqahaar sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi mu tàmbalee ci turu yàlla tabaaraka wa taala sàkku ndimbal ci moom sant ko julli ci Yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak xamle boppam lii la wax ginnaaw loolu bismillahi rahmaani rahim am na ay mbóot yoo xam ne ñu mag ñi xam yàlla lottu nañu ci jot leen bokk na ci ay xarafam ak limu malaaka yi wattu sawara ñoo tolloo malaaka yi alayhimu salaam nee nañu ku ko jàng du tàbbi sawara ci ngëneelul benn buur bi noon ñépp allahu alam wa sa azkuru fi sha'niha maa yafuuzu bihi al abraaru insha allahu al aziizul jabbaar wa sammaytuhu fathal wahhaabil karim fi bismillahi rahmaani rahim jawaaban lil muriidi saadiqi ibrahim kaana allahu taala bina wa bihi latifan wa rahiman bi jaahi zil jaahil aziim alayhi afdalu salaatin wa azka taslim wa alihi wa sahbihi zawi taslim man sarafat himamu saalikiina ila siraatil mustaqim hada awaanu suruuci fi lmaqsuudi almuhim wallahu taala arju an yataxabbalahu minni wa an yutimma sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na danaa la indil ci mbiram loo xam ne nit ñu baax ñi danañ ci texe ubbi yàlla mi maye waa kon bi te tedd ci bismillahi rahmaani rahim laa ko tudde di ci tontu murit bu dëggal bi ibrahim yàlla na sunu borom boole yërëm ci daraje borom daraja ju mag ja muhammad yàlla na ko sunu borom doole ngeen gi tedd nga ak ngeen gaa sell ak wóolu moom ak ñoñam ak i saxaabaam li fekk ittey ñi soobu ñi ngi wëlbatiku jëm ci yoon wu jub maa ngi door tey jëm ci li ma jublu mu itteel ma te yaakaar yàlla mu nangul ma ko te matal ko wallahu alam alfaslu al awwal fi shay'in min alkalaami ala alfaadiha fa inna alkalaama alayha wa in kaana shahiran fala budda min altaaridi li shay'in munaasibi almashruuci fiih fa aqulu maana albaa'i fi bismillahi arrahmani arrahim wa maana allahi wa maana arrahman ومعنى الرحيم عند العلماء أن الباء للاستعانة على وجه التبرك وإضافة اسم إلى لفظ الجلالة من إضافة العام للخاص كما سيأتي بيانه في آخر الكتاب إن شاء الله تعالى مفصلا في الخاتمة والمعنى أبتدئ متبركا بأي اسم من أسمائه تعالى كان دالا على الذات فقط kalafzillahi aw alayha wa ala sifaati kalafzi rahman sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na dog bu njëkk bi day wax dara ci ay baatam doonte siiw na itam du teenu gaaral ci dara lu dëppoog lii ñuy tàmbali maa ngi wax ne boroom xam-xam yi li ñu wax ci maanaam bismillahi rahmaani rahim dañoo wax ne baag dimbandiku la ci anamuk barkeelu ismu gi ñu booleek allah yi itam daa bokk ci boole lu matale ak lu matale wut insha allahu taala leeral loolu dana ñëw ci mujjug téere bi maanaam yi kon moo di maa ngi tàmbali ci tur wu mu mën a doon ci turam yi tur yi tegtale jëmmu képp mel na allahi wala wuy tegtale jëmmu ak melo mel na arrahman wallahu alam fa fiihi isharatun ila aqidati anna lillahi asma
والراجح أنها توقيفية والله علم شخص على الذات فقط المعينة بكونها واجبة الوجود المستحقة لجميع المحامد ففيه إشارة إلى وجوب الوجود كما سيأتي أيضا في القاتمة إن شاء الله تعالى sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na loolu day junñu ne sunu boroom am na ay tur li gën a diis nag ci waxi moo di allahu moo di turu jëmmu ju ak amam war te mu yeyoo mboolem lu dik sant loolu dina junju waruk am sunu boroom ni ma koy bëgg andee ca mujj ga insha allahu taala wallahu alam wa qawluhum fi bayaani lafdi aljalalati innahu ismun lizaati alwaajibi alwujudi ila axirihi zikru waajibi alwujud wa ma ba'dahu innama huwa li ta'yini almusamma li annahu min jumlati almawdu'i lahu wa illa kaana lafdu aljalalati kulliyan fala yakunu la ilaha illa allahu mufida altawxid wa qad ijtama'u ala ifadatihi sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaar law ne li ñuy wax ci leeral baatu allahu naan tur la ci jëmm joo xam ne ak amam daawar tudd gi ñu tudd waruk am ak li ci ginnaaw ila axirihi warrahmanu maaquudun min arrahmati wa hiya riqatu alxalbi wa incitaafun taqtadi altafaddula wal ixsaan wa hiya bi hada almaana mustaxilatun fi xaqihi taala fa tuctabaru fi xaqihi biictibaari musabbibiha alqarib wa huwa iraadatu alixsaani walbaciidi wa huwa alixsaanu فهي على الأول صفة الذات وعلى الثاني صفة فعل وصفة الفعل حادثة بمعنى أنها متجددة بعد عدم فتكون أمرا اعتباريا والمولى سبحانه وتعالى يتصف به لا بمعنى أنه موجودة بعد عدم لاستحالة اتصاف المولى به وكذا يقال في الرحيم والرحمن والرحيم في حقه بمعنى المحسن أو مريد الإحسان لكن الأول بمعنى المحسن بجلائل النعم أي بالنعم الجليلة والثاني بمعنى المحسن بدقائق النعم أي بالنعم الدقيقة لأن زيادة المني تدل على زيادة المعنى غالبا وإنما جمع بينهما إشارة إلى أنه ينبغي أن يطلب منه تعالى النعم الحقيرة كما ينبغي أن يطلب منه النعم العظيمة لأن الكل منه وحده سبحانه وتعالى sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na arrahman ak arrahim ci àqi sunu boroom moo di kuy rafetal wala ku nam ma rafetal arrahman moo di kuy rafetal ci xéewal yu dijji arrahim moo di kuy rafetal ci xéewal yu sewi wala yu nëbbuy ndax li ëpp ci baat yi ñuy tagg bu ci dolliku maanaam mi lay dolliku li tax mu boole ñaari tur yi day junj ne yell na nuy sàkku ci moom xéewal yu xeebu yi ni mu yelle nuy sàkku ci moom xéewal yu mag yi ndax yépp ci moom képp lañu jóge wallahu alam wa xiila inna al baa lil musaaxabati la lil isti'aanati لأن جعلها للاستعانة فيه إساءة أدب لأن باء الاستعانة تدخل على الآلة فيلزم عليها جعل اسم الله مقصودا لغير لا لذاته إلى أن يقال إن من جعلها للاستعانة نظر إلى جهة أخرى وهي أن الفعل المشروع فيه لا يتم على الوجه الأكمل إلا باسمه تعالى لكن قد يقال مظنة الإساءة ما زالت موجودة ومعناه الإشاري بي كان ما كان وبي يكون ما يكون وحينئذ يكون في الباء إشارة إلى جميع العقائد لأن المراد بي وجد ما وجد وبي يوجد ما يوجد ولا يكون كذلك إلا من اتصف بصفات الكمال وتنزه عن صفات النقصان وقالوا لا مانع من الاستعانة باسمه تعالى كما يستعان بذاته والأولى جعلها للمصاحبة لما في جعلها للاستعانة ما فيه من إساءة الأدب المذكورة آنفا sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na am na ñu wax ne baag yi dañu ko def muy tegtale ak ànd waaye du baag yi ñuy dimbandikoo ndax def ko baag dimbandikoo am na ñaaw teggiin bu ci nekk ndax baagoogu day dugg ci jumtukaay bu boobaa day waral def turu yàlla tabaaraka wa taala
ci ñii ñu ciy jublu leneen lu dul jëmmam wallahu a'lam. وفي الحديث الصحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا قال المعلم للصبي قل بسم الله الرحمن الرحيم كتب الله براءة للصبي وبراءة لأبويه وبراءة للمعلم من النار. سرين بخار له الله ما اختار له نينا ينتبه صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم وبارك نينا كي جانغالي bu waxee gone gi neel bismillahi rahmaani rahim sunu borom bindal ko ak set ci sawara moom ak gone gi ak ñaari way juri gone gi wallahu alam. wa ila dhikri fadailiha ashara alxaa'il rahimahullahu taala bi qawlihi min alkaamil ismun ida qaraa alquluba tamayalat tarban wa tammat bittuqa asraruha wa ida hada alhaadi biti bi hadisihi taabat wa faahat birrida adharuha ترتاه إن ذكر اسمه ويهزها طربا إذا حفت به أوكارها وإذا ابتدأت بذكره في حضرة حضر السرور بها وطاب مظارها. سرين بخال له الله ما اختار له نينا أمنا كو wax dara ci ay ngëneelam ne aw tura ngi nii woo xam ne bu fekkee xol yi dañuy jaayu ngir bég seeni mbóot mat ci ragal yàlla tabaaraka wa taala kuy jiital ak jur bu ko tee tudd ay tóortóoram dañuy teey di xeeñ ci ngërëm dañuy dolli ko itam ak yaatu ak féex bépp barab bu ñu ko tudd mbégte dafay am ak i siyaaraam teey. wa fiiha yaqulu aaxar karrir alayya dikra min asmaa'ihi wajlul quluuba bi nuurihi wa diyaa'ihi ismun bihi lkawnu stafaada diyaa'ahu fi ardihi wa fadaa'ihi wa samaa'ihi لا يحصر الوصاف بعد صفاته كلا ولا يدرون كنه سنائه حارت عقول القوم عند صفاته ضاءت قلوب الخلق من لألائه ضاءت قلوب الخلق من لألائه. sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na am na keneen kuy wax ci ay ngëneelam ne dee ma tuddal ay turam lu bari tey leeral xoli ci ak leeram aw tura ngi nii woo xam ne kaw ak suuf ak li ci diggante bi ci moom lañuy amee ak leer kenn mënta melal ba jot ay meloom wala mu xam dëgg-dëgg ak yëkkatikoom xel yépp dañoo gëlëm ci ay meloom xol yépp lañuy leer ci ak leeram. tambihun wa tundabul basmalatu fil ghusli wa tayammumi wa tusannu fi shurbi ittifaqan وفي الأكل على الراجح ولفظه بسم الله فقط. وفي زيادة الرحمن الرحيم قولان مرجحان وهي سنة عين في الشرب والأكل وقيل سنة كفاية وندب زيادة هذا الدعاء وهو اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وزدنا منه إن كان المأكول والمشروب لبنا وإن كان غيره ولو لحما قال خيرا منه وإن كان صيد الطعام لكن في اللبن مزية الإشباع والإرواء. sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na li ak yeete la sopp nañu wax bismillahi rahmaani rahim boo dee tàmbali am sangu wala ngay tiim sunna la nga wax ko boo dee naan loolu ñëpp maase nañ ci naka noonu ci boo dee lekk ci wax ji gën a diis su ko defee bismillahi képp lay doon dolli ci arrahmaani rahim am na ñaari wax yu diis yu ci ñëw moom nag sunnay jëmm ju nekk la ci naan ak lekk am na ñu ne sunna la soo xam ne bu ko kenn defee mu wàcc ña ca des sopp nañu dolli ca ñaan gi allahumma ila axirihi bu fekkee soow la bu dee leneen doonte ndawal la nga wax xayran minhu te bañ a wax wa zidna minhu ndax ndawal doonte moo di sangum ñam yi soow moo ko féete kaw ci màndal gi mu boole ak reggal wallahu alam. أعوذ بالله من الشيطان وطيب المملك الأوطاني بسم الإله وهو الرحمن